Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. aja coach maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la kontaane. maa ngi lay bëggee bu baax a baax di nuyu si yëmbal bépp di la fay bu baax a baax. tey ñu gis ki nga xamante ne mooy Diop 2 woote li nga xamante ne mooy open press tey nan nga gisee li nga xamante ne mooy mbooloo bi. non dañ koy def affaire banlieue rek doomu yëmbal xam nga tey yëmbal dañoo rafetlu ay champion tey nag suñu la school moo nekk nii tey li ñu war a def rek mooy xaj muus kaña ba ci nit ba ci bëy ak nag ñëpp lañ génn si borom Diop 2 ñaanal ko yàlla may ko ndam. nan nga gisee li nga xamante ne mooy code de popularité bi nga xamante ne Diop 2 am na ko. non lii macha allah lii mooy yàlla la parce que leen lii du sens du mérite suñu borom la. xale la wala lu tax waa yëmbal topp ko yàlla nga ko suturaal noonu la demee. ñu gis Diop 2 am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. waaw ñëpp jox ko favori. waaw loolu lan la si booy Diop 2 war a jàng. xam nga lu may wax lamb ji amul favori parce que ñaari xale la ku bàyyi li sama nit ñu daan la. dëgg la lamb ji nii. amul favori. ndeysaan parce que ñaari penc lañu. dëgg la Siteu bu Ngor mbaru penc la. boo Diop 2 mbaru penc la. te lébu yee dëkk Ngor ñoo dëkk yëmbal parce que fii maam Limaamu Laay deret dafay nekk muy sëñ Ablaye Thiaw Laay bàyyi sëñ Cheikh Gallo Thiaw Laay Ablaye Diop mbër nekkoon fii kon fii dëkku lamb la ba pare dëkku lébu la ñun nag am ñu xaalis am nañ suñu doole ak suñu xam-xam ragal bi day xamee woon sëg ñu ngi ko ñaan ndam bu seddu guy la 19 ban Diop 2 moo war a jàkkaarloog Siteu bu Ngor taxaw jàmmaarloog moom. Diop 2 bu yeewu Diop 2 bu gaaw Diop 2 bu xam lu mu bëgg loolu kese parce que lamb fu la fayda rek. ndax bu Diop 2 mën na daan Siteu bu Ngor ci ay minutes ay. mën na ko daan 30 secondes parce que lamb soo bàyyi li nga mën rek ñàkk. ndax xam nga mbër mi dëgg booy Diop 2 ay qualité Diop 2 xam naa ko bu baax day mbot day caxabal day xattar bi waaye nag combat bi su ma seyoon Siteu bu Ngor du ak jaay tànkam. moo seyoon. waaw combat bii nii Siteu bu Ngor bu ak jaay tànkam. ok mais ci côté xeex ndax le 19 di nga xeexloo ki nga xamante ne mooy Diop 2 ci diggante ak Siteu. man Assane. waaw Assane Ron. waaw en tant que sama xalaatu bopp man bu nekkoon sama mbër du ma ko xeexloo. loo doog xeexloo. maa ko xam sama raison la. lan la Siteu da koo daa xeex wala booy Diop xeexam dafa ñoragul wala lan la. xam nga lamb combat bu nekk ni nga koy bëree Diop 2 mën na xeex Siteu bu Ngor mën na xeex waaye combat bu nekk ni nga koy bëree. ok parce que am combat yoo xam ne day laaj xeex doo ko bëree. am combat yoo xam ne da ngay daw xeex ñëw bëree maanaam mbër da ngay nekk dëmm ci biir géew. mbër da ngay nekk dëmm dëmm di lekkee waaw. lu waral loolu.
boo nekkul dëmm ci biir géew. waaw bàyyi bëre mbër da jomaate ci biir géew nekk dëmm bu jaree sax yi laaf na wow barke yàlla. mais ñoom ñaar combat bu gaawee avantage kan la. ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu parce que jamono bi ñu toll nii kenn du jël ci avance entraîné woo mbër mu bëgg a dem doo ko def léegi nag argument lamb la mooy fort faiblesse parce que Siteu bu Ngor gàttul njoolul di jóg borom taxawaay la waaye ponkol daa xajul ci yel. faiblesse su Siteu bu Ngor lan la noo ko gisee. est-ce que am na faiblesse. Siteu est-ce que am na faiblesse. gisoo loolu. bëriwul faiblesse parce que benn defet la am dañ koo nax. comme loo xamante ni mën ne ko loo xamante ni mënewu ko. benn defetam laa gis boo xam dañ koo nax te Papa Dia moo ko daan Alioune Seye te Alioune Seye Junior ba muy bëri Siteu bu Ngor amul quarante da ko nax par expérience. Diop 2 nu muy bëree ndax arrangé na Siteu bu Ngor. Diop 2 boo doon conseil lan rek laa koy wax bu la Siteu bu Ngor àgg ci ay tànk loolu rek laa koy bañal bu waaj a àgg ay tànk parce que ponkal xajul ci yéen. xeex bu bëree avantage quoi. xeex bi waru muy bëri xeex bi jarul muy bëri. xeex bi daa jarul muy bëri. xeex bi jarul muy bëri. ñaari xale lañ nañu imposer seen épreuve de force ak bëre. parce que combat xale. jarul xeex bu bëri. ñoom ñaar seen face to face avant bu ñu mujjee def nii fi nga xamante ne mooy Adrien Senghor ñu am fa coow. ñoom ñaar ba laalante. boobu nan nga leen gisee woon. loolu lambe ku fi jaar joxe dërëm la loolu lambe. ku fi jaar joxe dërëm. dañuy lambi soo dañuy nappante rek ci xel. kuru sa morom def la ko. Diop 2 mën naa ëpp doole Siteu bu Ngor ñaari yoon. ça dépend ci qualité entraînement. ça dépend ci yàq. parce que mbëri ñu ngi wutoon dee ci entraînement ak yàq. xam nga dafa am yàq yoo xam ni. bu ñu lekkee regg. am yàq yoo xam bu ñu lekkee duñ ko aw regg. parce que boo xooloon tey ci xar mënatu ko ci xar. baali xar bu baax la. talaa biir xar bu baax la. waaye moo gën pël. laa ilaaha illallah. ay baali la waaye laadum mooy seen baay. ndeysaan. dañu am mbir yoo xam ay laadum lañu. lii lanati la. surprise. mais buñ jàppante buñ nee runkum tayee ñoom ñaar jàppante ci gaño. ku ci yor lu sa morom yorul mu daan la. déggu ma. ku ci yor lu sa morom yorul mu daan la. buñ jàppante. ku ci yor lu sa morom yorul mu daan la. jëli mun nañ xaar mu rëy. jëli bu rëy. du ci ñàkk parce que ñaari ndoxtukat lañ. Siteu day wuti. Diop 2 day wuti. ñaari kab yow bu ndajee. paani feneen. tës mooy doon. ku si nekk combat bi lan la war a mën a jaral ak fan la mën a yóbbu. seen lasukul la. parce que mbërum penc lañ ku daan dama laa yërëm. Siteu bu Ngor daan Diop 2 ndax de mun naa yàqal Diop 2 ci yoonam wala. waaw am na lu mu mën a def Diop. parce que kuy dox boo sañoon doo fakastalu. ndeysaan ba sa baaraam di xolleeku. kuy dox. boo sañoon. doo fakastalu ba sa baaraam di xolleeku. waaw. daal bu dagg xaj na ci faxal guum xaj na ci ba baka. gàllaaj mun na feeñ ci làmb ji gàllaaj. li may conseillé mbëri mooy. nañ dem entraîné ji. Modou Lo woon ne leen gàllaaj ay amul nañ dem liggéey physique musculation contact yëg din tak gaa xeex. mais Siteu bu Ngor nee na Diop 2 làmb ji ci gàllaaj la ko teg nangam ak nangam. ay man nee naa la ay lambisoo mooy waxi seret. waxi seret la rek dañuy nappante ci xel. ñaari mbër buñ bëree bu ñaari mbër bu leen joxee avance. dañuy nappante ci xel. léegi guux sama ku jenc sa mayin sa jenc mayin rek mooy loolu noonu. ayca maa ngi lay kontaane di la jaajëfal suma xarit. waaw maa ngi bëgg waa biir yëmbal yëpp. waa di bëgg sama gaay sama doom Cheikh maa ngi koy nuyu. xës waa xës dara sonal nag sama doom sa baay laa de. jaajëf.